internet yu xibaar TV daleen ak jàmm. Li gën a fës ci wàllum people dañ koy dooree ak mbir moo xamante ni mu ngi daal di soxal artiste bi di Yoro nag ñu bëri doon laajte moom fu mu nekkoon lu waraloon ba tax sax ci weeru koor gi nga xamante ni daal dinañ ci génn gisuñu Yoro ndax daal di ciy génne ay sketch loolu waral ba tax nag moom mi mu daal di génn indi ci ay leeral yu yaatoo sax gannaaw bi nga xamante ni moo ngi doon def benn émission foofu noonu li nga xamante ni moo di seen buzz jàkkaarloo ak suñu naataangoo yoo fa nekk ca artiste bi la nag daal di xam ne li nga xamante ni moo di ambition mën-mënam ak li nga xamante ni moo waral ba tax sax jéewul ci weeru koor bi nga xamante ni moom lañ daal di génn moom Yoro nag daal dina cay ñëwaat bu baax a baax daal dina xam ne nag ay jafe-jafe yu ko daal di daboon loo xamante ni nag nit ñoom ñoo ko daal di tegoon moo waral ba tax nag kenn gisu ko mu daal di joué ci li nga xamante ni moo di weeru koor bi nga xam ne moom lañ daal di génn moom Yoro nag daal dina cay yokk ne ab benn doomam moom moo daal di feebaroon nag mu koy daal di faj lu mel ni wàllum asma mais gannaaw bi mu daal di gisee ab benn pàcc la ko daal di xam ne kii nii ki li nga koy faj nag loolu dalu ko benn yoon waaye li ni mel nag ab liggéey la boo xamante ni sa kaw la daal di jëm si woon waaye comme yàlla daf laa daal di aar ca naka noonu la daal di dal ci sa kaw doom bi leen moom Yoro nag ca naka noonu la daal di ñaanu jëmale ko ci li ñu mel moom nag daal dina xam ne gannaaw bi nga xamante ni bële paa daal dina ko jox yile garab moom Yoro ca doom naka noonu la doomam ji daal di wér te moom nag mu daal di xam ne li ni mel nag nekk na loo xamante ni bëri na luñ koy dond ci paysage médiatique bi leen ndax ñoom artistes yi nag seen biir bëri na ci ñoo xamante ni nag dañuy defante ay wéy ñaawteef moo tax nag moom Yoro daal dina xam ne képp koo xamante ni nag xeeb nga xar fa xuufa dina la fi mos a ne xuuf lekk la samay wax nag may wax Yoro moom moomu nga xamante ni théâtre kat la moom nag daal dina cay yokk ne fii ci Sénégal nag ñu ko cay dàq théâtre moom dañ leen di lim ñu néew lañ sax naka noonu la daal di xam ne moom li ko soxal mooy li nga xamante ni moo ngi koy daal di def li nga xamante ni moo ngi cay daal di jaar di bégal sénégalais moom Yoro nag daal dina xam ne ab dikkaatam dootul yàgg dara mu daal di wanewaat boppam bu baax a baax moom mi nga xamante ni ñoo ngi koy daal di xamee ci li nga xamante ni moo di théâtre yi mu daal di def di reetaanloo nit ñi ak li ni mel moom Yoro nag daal dina cay yokk ne moom xam na ne façon bu mu daal di mën na faa daal di demee que ce soit série théâtre ancien wala sax ba ci wàllum théâtre pël moom Yoro nag daal dina xam ne moom polyvalent la mëne na fu nekk moo tax nag ragalul nag benn yoon daal di wane talaam bu fekkee ne am na ñu ko yitewoo moom Yoro nag kon daal dina indi ay leeral bu baax a baax ci li ko tere woon daal di joué ci weeru koor bi ñu daal di génn gannaaw bi nga xamante ni nag jàpp nañu ne dañ ko daal di mystikoon mu daal di dal ca doomam ca naka noone naka la daal di nekkoon di wër lan la war a mën a def ngir daal di faj li ni mel ca naka noone nag moom Yoro nag ci la daal di sori woon lool li nga xamante ni moo di wàllum théâtre ngir daal di concentré wu ca famille waaye ca jamono ji ñuy àddoo nag moom Yoro daal dina xam ne lépp daal dina dellusiwaat comme nu mu waree kon nag boo mooy wul nañ ko xaaraat léegi ci kanam écran yi moom Yoro ngir mu daal di ñëwaat wone boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni moom lañ ko daal di daal di xamee te mu di wàllum théâtre te jàpp nañu ne ñi ko ci gën a mën loolu nag dañoo daal di néew lool fii ci Sénégal dañuy àddu wax ci leneen mu mel ni combat Papa Boy Djiné ak Jokkel moom jeex na waaye rumeur yi nag wala sax wax ji nag dafiy daal di des ndax gannaaw moom day géey nag démb bu mu daal di amal mu ngi daal di xam ne mu ngi doon ñaax Papa Boy Djiné ngir mu daal di bàyyi làmb moom Papa Boy Djiné nag comme ni ma ko waxee rek ab mbër la boo xamante ni nag gannaaw bi mu daal di takkee Ndeye Gueye ak léegi nag tegale na lu toll ci juróom ci ay défaite waaye li ni mel nag waral ba tax ñu bëri di ci tooñ jabaram joojee di Ndeye Gueye ca naka noonu la daal di génn daal di xamle ne nag li ni mel ndogalu yàlla te ñoom ñoo ngi koy bàyyi ci loxo yàlla ca naka noonu nag la daal di sàkku ci jëkkëram jile ngir mu daal di bàyyi li di wàllum làmb ndax li leen nag kiiwul ca mujjanteel ga nag la ab benn maara daal di génn xamle ne kooku di Papa Boy Djiné nag la mu daal di nekkee moom moo ko ca daal di def te fas yéene wu ko dindi benn yoon ca naka noonu nag la moom Ndeye Gueye daal di génnaat beneen génn daal di xamle ne Papa Boy Djiné nag dootul bàyyi làmb mais ñoom nag danañ daal di cay dem ba daal di jeex lépp loo xamante ni nag daal dina koy laaj ñoom ñi le danañ ko daal di def te ñoom nag kenn rek lañ daal di sa gëm mu di yàlla suñu borom waaye tamit ñu ngi daal di xam ne Serigne Touba lañ yaakaar ñoom li nga xamante ni moo di ay waxu maara boobu noonu nag mënu leen daal di tiital benn yoon wala mu daal di leen dellu ginnaaw
ca naka noonu nag na ca daal di yokku ne Papa Boy Djiné dana daal di defarwaat ñëwaat ci làmb ji ndax ñoom xam nañu ne lu di wàllum xoxotal wala sax tiital wala sax lépp loo xamante ni daal di nañ ko wax mënu leen daal di tere daal di bokk ca làmb joojee moom Papa Boy Djiné nag comme ni ma ko waxee am na ñenn yoo xamante ni ne ab rakam la daal dina woon xam ne moom Papa Boy Djiné li ko dal nii ab def-def la te ñoom nag daal dinañ xam kan moo ko daal di def ca naka noonu nag na daal di yokk xam ne ñi ko daal di def nag ku xam Papa Boy Djiné la moom Ndeye Gueye nag daal di xamaat tamit daal di ñëwaat ci li ni mel waaye tamit ñu daal di giñ ci benn maara boo xamante ni nag daal dina xam ne moom moo daal di def ñaawteef gi waaye moom Ndeye Gueye nag mu ngi daal di xam ne gannaaw bi nga xamante ni nag moom mi leen négocié na ak bile maara ngir ñu daal di dindi lépp delluwaat ca jam moom nag xam na ne li nag antuwul ca naka noonu nag la daal di xam ne bu fekkee ne nag ko li mu bëgg ñoom lañ ca daal di dem ndax ñoom pare nañ ngir daal di def lépp ñoom nag ca naka noonu lañ ca daal di xam ne ñoom pare nañ ngir daal di taxawu seen mbër moomu nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné ñu koy wax Madji 2 dañuy àddu wax ci leneen mu mel ni Doudou nag dafa daal di gaarwaale wala sax muy daal di tontu yenn ci ay tiktokeur ndax moom nag jàpp nañu ne tiktok moom nekk na loo xamante ni ne nekk fii star yomb na lool ndax ay abonné yuy daal di yomb lool ca naka noonu nag la daal di xam ne fii Sénégal da ngay dajale lu toll ci 100 000 abonnés rek commencé fàtt nit ñi mel ni yow yaay Youssou Ndour ak li ni mel du samay wax nag waxu Doudou la mu ngi daal di xam ne abonné nag Instagram Facebook wala yeneen i compte yi nag moom moo daal di jafe abonné waaye TikTok moom boo fa demee ngir nga daal am abonné moom nekk na loo xamante ni yomb na lool ca naka noonu nag Doudou daal dina cay yokk xam ne ñoom tiktokeur yi nañ daal di dellu si sur terre te xam ne li ñu daal di def daal yomb na lool ca naka noonu nag moom Doudou daal dina xam ne moom star la te xam na ne li nga xamante ni ne moom lay daal di def moo tax nag mu daal di woo ñoom tiktokeur yi fi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk ngir ñu daal di investir ci yeneen plateforme yi nga xamante ni ne mu mel ni Facebook ak ki nga xamante ni moo di Instagram. dañuy wax ci beneen tiktokeur mu di Ndeye Fatou Ndiaye moom nag kenn dootu ko présenté ci wàllum tiktok fii ci Sénégal. moom nag ndekete wuute na lool ak yeneen ci ay tiktokeur yi nga xamante ni ne dañ fay daal di jaarale ci seen compte ngir nekk ay influenceur wala sax di fay daal di indi ay kaf ak i fo di ree moom nag da cay daal di liggéey ndax mu ngi daal di xamle ne comptam boobee nag moom da cay daal di gagné xaalis daf cay daal di fayeeku ndax bi la compte ñoo ngi ko daal di ubbilee fële ca États-Unis ca naka noonu nag la cay daal di fayeeku li nga xamante ni ne moom lay daal di amee ci abonnéem yooyee moom nag comptam toll ci lu toll ci 2,400,000 abonnés moom nag mu cay daal di am xaalis gu weex tal gannaaw ay vidéo yi nga xamante ni ne daf ko cay daal di def ay suivre ak li ni mel moom Ndeye Fatou nag daal di nga xam ne moom kontam nekku fa di ngir di kii waaye tamit dañ koy daal di liggéeyee kon nag mu mel ni tiktokeur yi nga xamante ni ne ñoo fekk baax ci Sénégal war nañu daal di roy ci moom ngir ñu daal di am ci li nga xamante ni ne moom la tiktok daal di fayee ndax ñu fàttali ko ne fii ci Afrique moom ab compte tiktok nag boo ko ubbee fiile boo mooy wul doo daal di cay fayeeku waaye mën nga cee am nag ay nekk ab célébrité wala sax nga am ci ay influenceur ay nekk influenceur wala sax ay abonné yu bëri waaye pour nga daal di cay fayeeku nag dana doon lu jafe lool la mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci seen wàllum people di leen jox dig daje suba incha allah.